ay fichier électoral bii. présidentiel newu ci. nekku ci woon. waaw. mais nu dafa voté. xam nga nag mimer l'action de voter ak voter c'est deux choses. yow Ousmane Sonko jël cortège am dem ba Ziguinchor. mimer l'action de voter. dugg ba ci biir bureau de vote bi. gisuma lu mën a tere bokk élection ndax ñoom ñi defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am bi ñu ma écarté ba pare ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle. pour l'instant wala il est toujours éligible. il est toujours éligible. d'accord te li ko tax a éligible. moom xam na ko parce que il a voté aux élections législatives de 2024. présidentielle ak législative yëpp woote na. présidentielle woote na. parce que présidentielle il n'était pas sur le fichier. présidentielle woote na dugal. j'ai dit présidentielle il n'était pas li ma wax kay damay wax lu ma leer. présidentielle il n'était pas sur le fichier. mais présidentielle delloo nañu ko ci fichier bi. ba yaa ngi fàttaliku décision bi kii jëloon. dama ne présidentielle nekkuloon ci fichier bi. fichier électoral bii. présidentielle newu ci. nekku ci woon. waaw. mais nu dafa voté. xam nga nag mimer l'action de voter ak voter c'est deux choses. yow Ousmane Sonko jël cortège am dem ba Ziguinchor. mimer l'action de voter. dugg ba ci biir bureau de vote bi. mimer l'action de voter ak voter c'est deux choses diamétralement opposées deux choses yu bokkul. pour man présidentielle bi c'était du cinéma il a voté effectivement ci législative bi parce que ku nekkul ci fichier bi soo voté fraude la. léegi nu mu doon def ci bureau yi. nee naa la mimer. ak service mise en scène ak service d'ordre bu fa nekkee. Ousmane Sonko sañ na dem ba. mën na nekk. école fan la teg fu mu voté. fan la teg ci ban fichier. mais les images sont là. ban fichier laa wax ban fichier la nekk pour mën a voter. mais delloo nañ ko ci fichier yi non Adama. déedéet législative bii lañ ko delloo ci fichier bi parce que fichier élection yi fichier électoral bi dafa yokk un électeur pour l'élection législative bi contrairement à l'élection présidentielle aux élections présidentielles. léegi ko wax ne Ousmane Sonko dañ ci yokk. mais moom la. Adama bàyyi la nga wax waay. Adama bàyyi la nga wax. déglul bu baax élection présidentielle yi. fichier bi dafa yokk benn nit ak élection législative yi benn nit si j'avais toujours mes chiffres dama la koy won d'ailleurs andi woon na polémique ci date de naissance beeg yooyu andi woon na polémique période boobu. Sonko ñëpp xam nañ ne leen ne le 15 juillet 1974. andi woon na polémique à Thiès. andi woon na polémique. 15 juillet la non. mais kay il est né à Ziguinchor. kan à Ziguinchor. ki ñu yokk un bi il s'appelle. non kooku Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko est né à Thiès. non dafa nang il s'appelle Ousmane Sonko nangam sangam il est né à Ziguinchor. non Ousmane Sonko il est né à Thiès. moo tax ma ne la yokk na benn. maintenant dem na voté ji législative parce que mi ngi woon ci fichier bi présidentiel nekku ci woon. maintenant soo demee ba nekk ci fichier nag tu es éligible. te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature man li des ci sama dund bu soobee yàlla élection moo bokkul maa ci bëggul bokk gisuma lu mën a tere bokk élection ndax ñoom ñi defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am bi ñu ma écarté ba pare ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle voté jiite liste élection législative gagné voté gagné ba tey jii dama suspendre sama fonction de député waaye mun naa ne sax am naa mandat député ndax constitution moo ma ko permettre te noonu lay amee élection locale dinaa dugg ci liste bu ma neex pas en tant que tête de liste mais en tant que conseiller noonu lay demee ci élection bu mu neex kon loolu nañ ko teg fële caaxaan yi ñu doon def utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat loolu amatul Sénégal mu des nag bi ñan waxee ñu def ko damay fàttali ni dossier bi déclaration bu ma defoon la ci conférence de presse. salaamaaleykum gars maa leen di ziar bu baax a baax ngeen ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager
sama gars yi yéen a gën a xam gis ngeen nag tey mu dugal benn vidéo dugalaat partie 2 bi vidéo yu am solo sax ñaari vidéo yu am solo laa dugal ci suba képp koo xam ne daal seetaan nga vidéo pare maa ngi lay ñaan nga dugg ci chaîne bi dem seetaani vidéo yooyu noonu nga seetaan vidéo 10 minutes bi waaw dem seetaani partie 2 bi mooy vidéo 5 minutes bi ay vidéo yu am solo la sama gars yi déglu ngeen Adama Fall bu pare Adama Fall li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko ndeysaan tey dama doon déglu Sanjogu am lu am solo lu mu wax Sanjogu nee na dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ba amuñu ci moom sago Sanjogu loolu la wax teg ci nag ne dafa am ñu bañ Ousmane Sonko ba ànduñoo ak seen sago tamit ñaar yooyu moo am quoi dafa am ñu ko bëgg bu ànduñoo ak seen sago dafa am tamit ñu ko bañ bu ànduñoo ak seen sago boo déggee ñuy wax rek nga xam ne ñii ni ñu waxee nii vraiment ànduñoo ak seen sago quoi Adama Fall moom mooy loolu quoi boolewuma ko ci ndax moom fenkat la ci fenkat yi laa koy classé ndax chaque jour ñu faat ko fi Adama Fall moo bëgg ay révélation te lu muy wax ay fen kese la saa yu génnee dana wax ne li ma xam wala li ma yëg wala li ma xam te xamoo leen ko di jéem a génnee ay information yoo xam ne existé wul Adama Fall moom noonu la mel quoi moom dama ne woon dootuma ko vaar ndax kii nii su ma ko naree topp di ko vaar danaa def at di ko vaar chaque jour ma vaar ko ndax saa yu génn chaque jour mu ngi def ay émission nag yenn saa mu dem ci télé bi tey journée bi mën na ci def 3 plateaux te yëpp nee na day joxe noonu ay information Adama Fall du journaliste du dara ju waa APR la bokk moom bu nee day joxe ay information ci Ousmane Sonko kooku fenoon te lu muy wax nag barki alxuraan dara mu ci day fen rek Adama Fall nee na Ousmane Sonko voté wul 2024 bi nii passé quoi ci élection présidentielle yi nii passé te ñëpp gis nañ Ousmane Sonko dem voté même journaliste baa ngi ko koy wax mais nangu koo déglu journaliste bi moo ngi koy wax ne Ousmane Sonko voté na présidentielle bi voté na élection législative yi te Ousmane Sonko wax na ko mooy nii wax na ko ñëpp di ko dégg Sonko nee na voté na ci élection présidentielle yi dañ ko génneen ci liste bi mais dañ ko dugalaat ci liste bi avant élection yi mu voté élection législative yi moom mu voté waat non Adama Fall nag nee na mukk loolu dëgg quoi nee na Ousmane Sonko nekkul woon ci fichier yi booy voté Sonko gars yi ñoo ko génne woon Sonko mooy wax de nee na dañ ko génne woon ñoom ñoo ko dugalaat te sonn ci dañ ko fekk ci bureau dugalaat ko non Sénégal neex na barke alxuraan gars yi non man mënuma comprendre niveau gars yi quoi niveau soxor bii nii bañeel bi nga xam ne Ameth Ndoye moom nee na moom du génne ci gémmiñam mu ko ne Sonko wax na dëgg moom nee na du ko mës a génne ci gémmiñam même bu waxee dëgg tamit nee na bu xamee ne moom wax na dëgg moom du ko wax loolu ci lan lay nirool quoi yoon la woon Ousmane Sonko ne lii am na nga xam ne loolu am na nga taxaw ne lii loolu am na mais Ameth Ndoye yow journaliste yow nee nga doo chroniqueur ndax chroniqueur yi ñoo yàq liggéeyu journaliste nga woon mais léegi nee nga chroniqueur man daal xaw ma lan nga instant moom xaw ma lan nga billaa xaw ma lan nga ndax yaa ngi ci politique bu metti instant bii nii te foo taxaw ne doo politicien yaa ngi ci politique bu metti nee nga nag doo mos a génne sa gémmiñ ne Ousmane Sonko wax na dëgg en tant que journaliste bi nga xam ne yow nee nga moom nga ci say wax laa sukkandiku mais instant bii moom kenn xameetul chroniqueur ak journaliste affaire daa jaxasoo quoi mais Sonko nee na ku ko bañ de moom saa yoo xëyee sa xol bi day gën a dagg quoi ndax Sonko li ko yàlla defal na ko ba pare li ko yàlla defal na ko ba pare ñun ñu ko bëgg ñun ñu ko topp nit doomi aadama mënul tax ñu bàyyi Sonko nit mënul tax ñu wax Sonko lu ñaaw nit mënul tax ñu bàyyi Ousmane Sonko quoi ci gàttal waxoon naa leen fi ne ñun ak Ousmane Sonko ba àllaaxira sekkuñu ay baayante sekkuñu ay loolu yéen a ma gën a xam kon bu yeboo ngeen noppalu ñun ñu bëgg Ousmane Sonko ba mu jaral ñu lu ne jaral ñu suñu bakkan dañuy continuer di ko bëgg ku ko bañ nag loolu sa problème la demal fële yaa xam ak noo ko mën a bañee yaa xam quoi demal ñun Ousmane Sonko lañ bëgg moom la ñuy topp fii ba àllaaxira jeex na quoi amul leneen kon yéen da ngeen di sonal seen bopp rek di jéem a jaxase Ousmane Sonko ak jeunesse bi Sonko kenn mënu ko jaxase ak nit ñi ko bëggoon ñoo ngi koy bëgg ba léegi parfois nga gis ko taxaw ni Ousmane Sonko war nañu man moom laa àndaloon mais lim diggoon defu ko kooku mosul ànd ak Ousmane Sonko kooku APR la bokk wala beneen parti wala feneen taxaw naa day jéem a manipuler ñun ñi àndoon ak Ousmane Sonko gëm ko démb ak barke démb tey lañ ko gën a gëm ak suba ak ginnaaw suba xanaa loolu leer na bàyyi leen Ousmane Sonko ak jeunesse bi
wala dafa am beneen jeunesse boo xam ne wala ñaari Sénégal dafa am quoi laa comprendre bu ñu waxee ngeen ne Sénégal yi weddi nañ Sonko Sénégal yi tey lañ gën a gëm Ousmane Sonko loolu dama leen koy wax di leen ko waxaat. Adama Fall nag su ma nekkoon yow danaa dem noppalu ndax fen yi nga nekk di fen boobu ba léegi ñuy génnee vaar di la vaar chaque jour te mënoo am jom nga bàyyi fen yi ngir yàlla quoi balaa ngay waxati nga dem gëstu boo xam dara xamoo ko bëri wax bëgg a génn ci plateau yi rek di wax am leen jom waay ngir yàlla. gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi